سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما هل في الورى من سكن المصطفى ورث الخديم ولاية دومو دبي هل في الورى من سكن المصطفى ورث الخديم ولاية دومو. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa kër Cheikh Ahmadul Khadim ñoo ngi ñaanal Serigne Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir waaye toogaayu Khadim Rasoul mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu la leen koy ñaanal itam Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké Mouhamad borom Ahibahil Khadim li nusrati diinil qawim Ahibahil Khadim li nusrati diinil qawim dellusiwaat ak yéen ci gaaral leen événement bu rëy boo xam ni amoon na fële ci Taïf Mbacké di gàmmu gi Serigne Moustapha Mbacké Mouhamad woote woon ko woowoon mboolem taalibe yi Serigne Touba yi mboolem jullit yi ndax guddi gi nga xam ni itam moom la doon woote rek ngir fàttaliku ko màggal ko mooy guddi gi nga xam ni itam tax na ba jullit ñi gën ñu dul ñoom tax na itam ba njool Makka mi nga xam ni itam mooy xayru xalqullaahi sunu borom tànn ko tagg ko ci jikkoom bind ko itam mu gënal ko ci lu mës a bindi rek moom la doon fàttaliku moom Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamad te kanam mu radatu Serigne Mouhamad Mbacké waaye dandaal dem ba Serigne Abdou Fatah Mbacké Gaïndé Fatma di woon nag événement bu rëy boo xam ni confédération Ahibahil Khadim ñëpp maase woon nañ teew muy diaspora bi Ansaruddin Cheikh si dongo yi section yi ak mboolem ñi nga xamante ni itam aju nañ ci sunu mbokk yi nga xam ni ñu ngi ci daara ji mboole seen daal kenn desul ku lim rek da nga juum moo wote woon ko nag wote bu rëy moo tax ñu bëgg leen a dëkkal tey nag première partie bi ba deuxième ba troisième ci mboolem yi nga xam ni rek amoon na fa ci ay xew-xew tàmbale ko ci installation basse ba la fa xewoon te guddi ga jàng mag mboolem discours yi nga xam ni aju woon na ca guddi ga ak la ca ëmb lépp ci ay njëriñ insha allahu taala bëgg ñu taaxarloo rek ci dëgg ànd ak ñun daañu leen ko dëkkal ci baaxub sëriñ bi ci la ñu def mbokk ci kanam insha allah yow Moussa taxaw ba tey jotago lu mat a sa kay boromam ba tey jotago lu mat a sa kay boromam ku dégg ñu jàng way wi nang ma ñaanal maam ngërëmam te sax fi ba xam boromam te def géwalam bu koy way feek ba may dee te wax ju ma wax mu saf ko ta saf borom ku bëgg di mbër me lay Bamba ngi seetal ku mel nii mooy doonay xutbu boromam Sëriñ Bamba amul maas te kenn waru ko raas kemam amul faas saka fi Bamba Sëriñ Bamba amul maas te kenn waru ko raas kemam amul faas saka fi Bamba Sëriñ Bamba amul maas te kenn waru ko raas kemam amul faas saka fi Bamba Sëriñ Bamba amul maas kenn waru ko raas kemam amul faas saka fi Bamba ku mel nii ku am leen moom ne leen wóor ni yaa ko tooñ ku mel nii ku am leeg moom ne leen wóor ni yaa ko tooñ ku mel nii ku am leeg moom ne leen wóor ni yaa ko tooñ Cheikh Ahmadul Khadim du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la tin la ko amul jaamu rak mbokk ak mag ak ndaw ci aw meloom wurus mbaate xaalis mbaa bay xar nag ak gëléem la daapu di jox ñey laaj bu kuy negga ndeekaleem fu waamew nga deelam sippi bu sippilee ngaloom te loo laaj lu rëy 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 mu fab loola jox la ko melaw Bamba waat xar baax ya jaaxal na gaay biir ba ñooñ kaw ña ak ñooñ suuf ña naa yàlla yaa li lee tax wala feeg naar ya way baax ya yëpp buur yi xaadam yu ànd ak moom
fon soppi leen ni mbuur lil woon ni Bambay waane kum soppi ko da leen wóor ni Bambay waane kum soppi ko da leen wóor ni Bambay waane kum soppi ko gisal saa gaayam yi daa war ci naaru góor bu tekkee wataati naaw Suleymaan loroy ci nguur ñu naa dee ñu jël waa Mbàkke def leen ñu di Linguère bu far xotti Mbàkke daaru yàlla na yàlla saxal ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg yàlla waaye nag saxal ñu am di leen liggéeyal daa ngi wax keneen ne man Xaadimu Rasuul rek lot naa bis la rek ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yaakaar nga moom la baraktu fi bahri mahabbati rasul wa abdaji bihi ridaa wal qabul lot na ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nee na cofeel ak xidma liggéey ak hadiya yett yi mooy ci bi gën a xaw ci ko bi gën a xaw ci boo xam ne su ko gën a ci jëfandikoo na bëgg lépp laa ko dal yàlla sëriñ bi nag lépp ko joxoon yàlla loolu laka dara am laka dara yaakaar bi laa miiree ci kulli yow yàlla daal li doon lépp jox naa la loolu tax na nii yaati wa ayni wa xidmati wa ruuxi wa jismani wa kulli sama yéene sax li ma yéene tey ak li ma yéene suba sax joxe naa ko addiya sama xam-xam joxe naa ko addiya li may liggéey lépp joxe naa ko addiya sama bopp joxe naa ko addiya sama jëmm joxe naa ko addiya France daal ne wa kulli ba ñi ñuy sax suñu tubaab yàlla yoo andi lépp ñu ngi def wa kulli la wax mais lépp lu am ba ko ñëwal bopp tamit ñoo wax suñu borom addiya kon foofu ne rek la ab daal di war a nekk nee na nañ rafet nag njort bu baax sëriñ bi nee na nañ rafet njort bu baax te daal la xel yi bu baax ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha Karim mu tedd ma ñu sëñ barab bii daa la wax sa tëlike ak rafet mu rafet sëñ Tuubaa ndax xam ko xam ne daa la wax li ma sëñ Tuubaa jox baa teg saaro li ma ci siikut laa gën a gëm te lool ma kooku moo tax sëñ Tuubaa li ma sëñ Tuubaa jox ma téye ko sama loxo bi man Mouhamadou Moustapha loola li mu ci asiiru laa gën a gëm te lool loolu laa gën a gëm te lool kon nee na ndax xëy na loolu jox ñu rafet nga xam ne lépp ngi ñëw bokk taali bi sëriñ bi nee na nañ xam ne yonent yi jiitu woon ñëpp ak awliya yi ak saalixoon yi moo leen ñu xam lépp nañ xam ne li leen ko may weesu seen pas-pas waaye nag li ci ci ruub la leen ko may nag mooy taxis la mooy aas ko yàlla mu jagleel leen waaye am na xeeti may yoo xam ne dañ leen dimbali rek la am waaye mënoo ko ñàkk li nga xam ne nag ñu mën loolee nag suñu ko defoon nag taxis ak tëdd yoo xam ne ñu ngi ci barab yi ndax sëriñ daa wax yenn saa soxla suñu ko woon ci kiimaan loo xam ne ku dul moom mosu koo def war na ko ci kiimaan loo xam ne boo ko wonoon moo tax ñu ne ci àdduna yëpp daañu bokk bu mel ni sunguf war na ko ci kiimaan loo xam ne ak ci daraja loo xam ne su ko wonoon malaaka yëpp dañuy màcc tubaab te loolu nag lépp ko yàlla defal loolu yi li muy bari nee na suñu borom daf ko xat jagle rek da ko bëgg dimbali waaye du weesu saa sam def su mu wuuroo laysa li nekk ci sëriñ bal huwa taxsiisun min al wahaab taxsiisun min al wahaab mooy yàlla mu foofu rek mu ne kéema ñett lii laa def ci moom loolu nag la loolu taxsiis jooju nag la sëñ bëgg xam ne taxsiis jooju la sëñ bëgg xam ne ak càll la boo xam ne parce que saa borom jaarale daf la tibb dafa ci dund daay ba tey gis mu la ñu sëñ Tuubaa wala yàgg yàpp sa bopp ñoom sëriñ Cheikh ñoom sëriñ moo nekk fekk ci moom taxsiis jooju yéen sëñ Tuubaa dafa lu taxsiis mu la waxaale li nga xam loolu la suñu borom defal kon sëriñ nee na nag fekk la am astaay fekk la wat pas-pas fekk la wat it yi dafa nit nit bañ a jàpp bañ a jàpp bañ a taxaw ndax kat moom nee na mi ngi dox taxawoon dox tàmbali taxawoon kon nag ñëpp fekk la wat astaay nga xam ne loolu dafa xam ne tax boo ko sëriñ Tuubaa nee na leen suñu borom dimbale la loolu kon nee na mi ngi fekk li liggéey bi ay baaru xadim taxaw yéen taxaw suñu ab luróom ak jëwriñ yi fi dem jóge yeneen barab sëriñ bi liggéey bi ay baaru xadim lañ ñu ngi leen di sant bu baax di sant ñëpp taxaw ñu ci taxaw rawatina question bii ak topp yooyu la nee na lépp yëg na ko xam na ba tax na kon ñu ngi sant bu baax di ñaan na suñu borom la sëñ Tuubaa waxoon ne dafa nekk kattan koo xam ne fu wóotuwoo laysa ka fu wóotil basar lisa xafaata xallama ayatika suñu borom dafa la rasul lay kattan koo xam ne du kattan mu mujjee
loolu moo tax moo yàlla li yàlla ko ëpp kattan moo ngi nag sëriñ bi nee na mi ngi wax suñu ko dara ci am am ko ñu da defal ci moom bi da ko ne sëkk wa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaw na ñëpp taalal ko waaye toll na taalal jaanam ya matti ko faral noppi yow Musa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki julli yi comme ni ñu leen ko digtale woon rek fi ñu toll si wàccaayu gàmm tey ñu daal Mourtada Kare jiite li nga xam ne mooy accueil hébergement section Touba fi mu toll nii ñi ngi leen di gis ñi ngi si wàccaayu ñu ngi lay laaj si Mourtada fi ngeen toll si wàccaayu gàmm. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu yéen mbokki taalibe bépp bu baax comme noonu nga ko waxee rek ñoo ngi ci wàccaayu gàmm gi yàlla dogal na nag bi ñu xëyee fan yëpp ñu ngi ci liggéey bi waaye jóge nañu Touba ak mbooleem organisateurs yi nga xam ne ñoo bokk section Touba indi nañ ñoom ñëpp ñëw nañ toll nañ ci 120 personnes yoo xam ne ñëw nañ tey fii ci Taïf fas yéene ànd ak mbooloom sëriñ bépp liggéey bi ñu ngi waaj nañ waajtaay woo xam ne daal waajtaay mucc ayib la fas nañ yéene ni ko borom bëggee nga xam ne noonu la ko diglee muy gàmm gi muy bernde ak dalal gan ñi ak teral leen ak tatagal leen ba kenn ku nekk boo ñëwee lépp loo itteewoo suñu borom dana dogal loolee lépp danañ fexe ba kenn ku nekk boo ñëwee la nga bëgg da nga ko am muy waajtaayu pas-pas woo xamante nii fas yéene daal lépp loo xamante nii sant nañ ñu ko ci liggéey bi te sëriñ bi digal ñu ko ñu jiite liggéey bépp digal ñu ko loolee lañ fas yéene rek ànd ak mbooleem organisateur Touba yëpp nga xam ne yàlla dogal na ñoo jiite organisateur yi section Touba taxawaay boobu lañ fi teewee jiite internat boo xam ne bokk ci jiite internat national bi loolee moo tax bagage yi boobu léegi ci lañ nekk di compter bagage yi nga xam ne moom lañ war a liggéeyee li ci manqué ak li ci manqué rek li ñu war a motti rek lépp ñu ngi ci suñu borom dimbale na nag wax dëgg yàlla li ci ëppoon li ñu soxla woon li ci ëpp moom yemb na daanaka rek dugg ci liggéey bi rek moo ci des kon daal ci gàttal ñu ñaan sëriñ bi defal ñu ci tawfeex joo xamante ni lépp loo xam ne noonu la ko bëggee ñu defee ko noonu ba defee ko nu kawe njortam te it suñu borom nungul ñu lépp ci barkeb Cheikh Moustapha Mohamed di ñaanal it lépp loo xam ne jëf nañ ko fi wala ñu def ko fi ci aw yiw lépp suñu borom sotti ko ay xéewal ci Serigne Moustapha Mbacké Mohamed gën a yàggal aw fanam mu gën fee yàgg lool fan yu gudd lool mu ànd ko wér ba lim bëgg defal Serigne Touba lépp mu def ko te ñu ànd ko ak moom ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Mustafa Serigne boo fi doy loo tey dëggul tànk Mustafa Mustafa Serigne boo fi doy loo tey dëggul tànk Mustafa waay Serigne boo fi doy loo tey dëggul tànk Mustafa ngoy ci dunya tey Bamba baakilum Serigne boo fi doy loo tey dëggul tànk Mustafa rahmatullah ñu ngi leen di ziare kenn ku si nekk sa tur ak sa sant di la jaajëfal ci teewaay bi di wax ne liggéey bi de ni ñu ko dundee mooy ni ko ñëpp dundee rek maanaam ab woote la kenn ku si nekk sëriñ bi dalaa woo jaarale ko ci sa section maanaam ci sa jëwriñ section nga am ay membres yoo xam ne da nga ko war a teew ngir ci liggéey bi ñu koy def at mu nekk nag ñu koy def dañuy xool ñi nga xamante ne ñoo gën a yàgg ci liggéey bi
yaakaar na ñii ñoo ci gën a gaaw ci liñ bëgg ngir def ko ci diir bu gàtt ñu tànn leen ci biir mbooloo mi yàlla dogal na ñun ñii ñu bokk ci kon suñ fi ñëwee maanaam lañ daan dund rek lañ koy dund jàpp ne sëñ bi moo ñu woo te sëñ bi nag bu ñu wooyee jox ñu ndigal bu ñuy liggéey dañuy jàpp ne sëñ baa ngi toog mu wuute ak ñu fekkee kon nag dund googu lañ ci am fas yéene ci liggéey dugg ci bisimilah. dafa jëf tey ñu dajal ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Ndiaye jiite li nga xam ne mooy communication ñu koy laaj fan la toll ci liggéeyu communication bi li jiitu avant première ba fi mu toll nii sëñ Abdou ñu ngi lay daal bisimilah. waaw jërëjëf ñu delloo nuyu at ziar baax di leen xamal ni gannaaw bi ñu joxee ndigal si kilifa gi muy Cheikh Moussa Mohamed te wàcce ko si ay jëwiñam ñu wàcce ko si suñuy jëwiñ ndax sëñ Abdou Karim Kane ak sëñ Cheikh Ndiaye Sikkim ñoo ñu jiite si communication bi ñu ànd ko ak ñoom ñu nekk seen ndaw nag di leen demal si yu mel nii ndax liggéey bi gannaaw bi sëñ bi wootee rek ci ndigal lañ daay tàmbali woon te tàmbali woon na si def ay avant premier def ay alerte def ay émission si yenn yi nga xam ne ay réseau la si fépp foo xam jàpp nañ daal communication bu fa jaaree daañu am nañ bëgg yooyu yëpp mel na jaanoon ba am nañ yaakaar ni communication bi daal ni mu jàllee ren jii sax jàpp nañu mos ko jàllee noonu kon am nañ yaakaar bu baax baax waaye yaakaar ngeen fan lay feeñee mooy li ñuy séenu si mbooloo ndax li ñu ñoo woote lépp jàpp na yes nañ li ëpp dañu wuy si li ëpp daa wuy si dana wuy si bu soobee yàlla kon loolu ñoo ciy am yaakaar baax bu dee si wàll yi si des nag xam ngeen ni si communication bi tey jii ñoo ngi ci gontoon ñëw jugee Touba ngir di indi sonorisation bi nga xam moom lañ war a takk bu subaa ndax dañoo waxoon ni suba lañ bëgg moom si àllarba ji bu ne suba la gàmm bala ñoo jul timis lépp loo xam dafa aju si communication si wàllu sonorisation bi ak wàllu écran yi lépp ñu nopp ci ba buñ xëyee si alxames moom dañuy xëyee na si programme bi incha allah ren am na ay dooleeku yu bëri ba yu am solo nga xam ne mbooloo mi takkuwaay gi tax na ba am na ay écran yoo xam ne bëgg nañ ko wut si biti baas bi ba mbooloo mi nga xam dañuy ne si biti donte ne dugguñ si baas bi waaye kenn ku ne fa nga toog day mel ni yaa ngi ci biir baas bi ndax am na écran yoo xam ne waajal nañ ko incha allah da nga ko takk ci biti baas bi ba fu waayal toll yaag ñi ne ci biir baas bi yéen bokk di xam ne programme ni mu toll suñu saa njàng moom jàpp nañu ne mbooleem li wëru penc mii fu ci waayal toll da nga ko dégg bu baax a baax xanaa ñaane yàlla doolu ñoo dimbali ndax machine moom kenn daa xamul fu mën a ayibee waaye yàlla dimbali si barke si amul sabaa ba ni ko sëñ bi bëggee ñu am yéene defee ko noonu yàlla jàpp nañu ba loolee ñu mën ko defee noonu ci barke si amul sabaa ñooñu sant waa di leen gëm jërëjëf ci bërëb sëñ Mbacke Soxna Lo bi ñaanal ko ñaanal sa bopp door a tàmbali loolu xel da ciy dal beneen bi ci des itam liggéey bi moom liñ ci wax rek ku nekk ñëw fi xam nga ni métti na mais coono bànneex la ndax coono bànneex mënut a weesu lii nii boo xoolee équipe bi fi bu ko tàmbali nii ñu ngi toll ci 40 personnes mais munoo xàmmee li njëkk sëriñ bi jagleel ñu muy Cheikh Moussa mooy munoo ñoo xàmmee ku ñu waxut sa morom fii la dëkk rek munoo ko xàmmee. te loolu li ko waral mooy sëriñ bi lim ne moo tànn ay nit boppam loolu wér na day feeñ ci lu mel nii ndax ay ndaw lañ ku nekk xam nga ni ndaw fu ñu dajee li ñuy njëkk a xam mooy foofu te fii boo fi ñëwee daraay caaxaan amul bu ñu xëyee ñu ngi ci baas bi bu ñu wàccee ñu ngi ci alxuraan jeeg xasida gi waajalee ko bés bi. beneen biñ ci wax itam mooy liggéey bi métti na ndax ay weñ la ay baas da ngay xëy 8 heures ci suba ba heure bi yaa ngi gis ñu gaa yaa ngi nii ci kaw di liggéey nii wàccaguñ. te daña bàyyi kër bàyyi place ñëw jaayante ba ñëwee jaayante nag ñun ñoo jébbalu jaayante ak Cheikh Moustapha na asaba billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke Cheikh Moustapha noonu tey jii ñu ngi fas yéene daal rek ki nga xam ne mooy sëñ Mbacke Cheikh Mbacke Thiam bokk si li nga xam ne mooy section Diourbel te jiite baas Cheikh Mbacke ñu lay laaj foo toll si wàccaayu baas bi ak bis bi nu ngeen ko dundee. jërëjëf Serigne Mbacke jërëjëf Serigne Mbacke ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di jaajëfal ñëpp di sant ak gërëm sunu wasila sunu buntu ci Sëriñ Khadim Serigne Moussa Mbacke Mouhamad di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ba li mu yéenee liggéeyal maam Khadim Rasoul mu defee ko ni mu ko soobee liggéey bi nag ni ngeen ko waxee rek ñu ànd koog jàmbaar yi nga xam ni gëmunu yaakaaroon wóoluwunu ku dul Cheikh Moussa Mouhamad jox ko seen lépp ba tax mu jaral leen ñu bàyyi seen lépp bàyyi seen ñëpp ñëw fii di liggéeyal Serigne Touba te jaar ko ci moom. samedi ba léegi ñu fanaan si dëkk bi boobaak léegi nopp lunu ba gis ngeen tey daanaka tolloog talaata ëllëg wala nekk àllarba alxames di gàmmu ñu nekk ci finition yi di def installation yi loolee lépp nag li ko waral rek mooy di waajal ak di ko gàttandul bis bi nga xam ni ci la ngën gi mbindéef feeñ jamono moom mu woote ko moom Cheikh Moussa Mouhamad woo ci njabootam gépp
barab bi nga xam ni nag su ñëwee fi la war a ne ak njaboot gi ñu fekk si ko fi muy seex si ak diaspora bi Ansaarud-Din dongay jamaatu Murid Sadiqina ak mbooleem ñi nga xam ni ñoo aju ci wàllu diaspora bi barab boobu la ñuy waajal nag ba fi ne nii ñu toll ci cat li dëgg nag ngir mën koo waajal ci waajtaay woo xam ne nag daal danañ ci daje ak bëggam ba tax boobaak léegi ñu ngi fi di kurkuri waaye itam ànd ko nag mboolem section yi nag muy Touba di Taïf di Koungheul di fi nga xam ni ñooy waa Guinguinéo mboolem ñi nga xam ne daal aju nañ ci confédération bi aju ci regroupement section yi ñoom ñëpp maase nañu ak si fii ngir dundal bés bi ni nga xam ni noonu lañ ko war a dundalee kon daal loolu lañ ko war a mën a tënk rek waaye liñ ci mën a wax bari na waaye incha allah taala dañ ko yemandi foofu rek xamle daal ni sunu guddi sunu bëccëg muy naaj muy taw saa bu Cheikh Moustapha Mohamed soxlaa ñun amatuñ soxla amatuñu bëgg amatuñu jublu amatuñu tànn ndax al xayru fi maqtira lakum li gën ci yéen mooy liñ leen tànnal te moom moo tànn jox ñu jël jumtukaay wu rëy muy ahibaalu xadim li nusrati diinil qayyim teg ko suñu loxo ni ci la fas yéene liggéey Serigne Touba wax nu ni def leen ci seen i guddi ak seen i bëccëg kooku bu soxlaa ñun amatul lu ñuy soxla amatul lu ñuy bëgg amatul lu ñuy gaaral ci suñu bopp lu may jox ko suñu bopp rek adduna ak alaxira wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaw salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu mbokki julli yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di dalal ba tey si wàccaayu gàmm gi ñu ngi ci wàccaayu gàmm gi di dalal Serigne Cheikh Jong nag suñ ko waxee mu ngi dëkk ba Diourbel bokk ci li nga xam ne mooy section Ahibaahil Khadim bu Diourbel ba tey représenté fii ñu nekk si Taïf bureau national bi tey mu ba tey si accueil hébergement moo ko rété Serigne Cheikh ñu ngi lay ziar di la nuyu di la dalal di la laaj fi ngeen toll si wàccaayu gàmm. jërëjëf ku baax ñu ngi leen ziar bu baax di leen sant bu baax di gërëm ñun ñëpp di wàccaa bi nag comme ni ngeen ko baaxoo waxee jaaxu ko defee ñu ngi fii ci résidence bi di nekk ci préparation bi nga xam ne foofu la waa ak hébergement bi yëpp daje mu nekk ci ay gox yu fasante ko yoo xam te ni ay fenn fu ci nekk mbooloo jóge na fa di ay soxna ñëw fi ak ay góor yàlla fas yéene waaj li nga xamante ni mooy bisub Seydina Mohamed bi li nga xamante ne moom lañ gën a nekk ci programme bi moom pour l'instant nii moom dañu nekk ci recensé ay bagages lu ci demee ne ay xeetu matelas ak ay bassin ak ay xeetu naanukaay yeeg xeet yooyu noonu. rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëf mbokki seetaankat yi nga xam ne jamono bii ñuy addoo fii ci Taïf Mbacké dëkkub Cheikh Mouhamadul Moustapha ni ñu ko waxee woon ci wattaayu gàmmu gu réy gi nga xam ne ñu ngi koy defal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mbacké Mouhamad woote ko fii ci dëkk bu tedd bii nga xam ni mooy Taïf waaye defal ko itam mbooleem njabootu Serigne Touba gi la ko dala ci Cheikh Sidiel Mokhtar Serigne Ahmadul Mokhtar Serigne Cheikh Mbacké Madina Cheikh Abdourahmane Mbacké Gaynde Fatma ngir ndikat la ma waxoon Serigne Cheikh Mati lay rek ci ni ko liggéeyal Serigne Touba rek la ci jublu ak feeñal yéeneem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon mbooleem ñi nga xam ni ñi ngi ci biir confédération Ahibahil Khadim li nusrati diinil qawim ci mbooleem regroupement yi nga xam ne ñoo seq confédération bi ñi ngi delluwaat di sant yàlla bu baax di am ci moom mbégte di feeñal sunu cofeel ci moom te di ko kennal waaye di ko sant nag cant gu wér ci sunu xol bi ñu booleeg Serigne Moustapha Mbacké Mouhamad ci tajdiid gi nga xam ne def na ko dayira waaye itam ci yeesal gi ma ko yeesalal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ba andi jumtukaay wii nga xam ne mooy Ahibahil Khadim li nusrati diinil qawim nga xam ne bi ñu ko jàppee ba léegi lépp lu sori woon jege na lépp loo xamante itam tëwoon na ak jàppandal am na ci waaye lépp loo xamante itam sunu mébét la ak sunu bëgg ci sunuy jëmm ak sunu njaboot jàppandi na loolee nag ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax a baax ndax sayir si rek amuñu ci payam ngir boole gi mënu boole ñun taalibe yi ci xamante ak amante ba tax na tey jii nga xam ni mooy alxames war ñuy séntu fukki guddi ak ñaar yi nga xam ni mooy feeñal guddi gi nga xam ne ci la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane woon jamono ñu nekk nag ci waajtaay yu mujj yi gis nga basang yooyu Serigne Mbacké mu jógee ci suñu mbokk yi nga xam ne ñu nekk diaspora bi jaar ci Côte d'Ivoire muy réew moo xam ne tam Serigne bi bu yàggu rek dem na fa ñu teral ko teraanga joo xam ne ba léegi ñu ngi koy waxtaane kon gis nga gone yi bi ñu xëyee ba léegi rek ñu ngi ci finition yooyu ngir xaar nag gàmmu sikat yi nga xam ne ñu ngi bàyyi ko ci àdduna wërngal képp ba tax na kon noo ngi sant yàlla moom mi ñu may fekkee ñu tàmbale woon samedi di liggéey ba agsi tey jii nag ci bés bi taxoon ñuy sonn
waaye war a jeexal liggéey bi nag ci ay finition ak i décoration di ñaan suñu borom mu mottali ñu suñu yéene ñu dajee ci ak bëggug Cheikh Moustapha Mouhamad mi nga xam ni moo tax ñu ko doon def kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp di ndokkeel ñëpp itam di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dëbb Cheikh Moustapha Mouhamad kattan dolli ko ak wér ak man-man ba lépp loo xam ne fas na ko yéenee liggéeyal maamam mu sotti tolet tañ ànd ko ak moom waaye xam nga ni xel dal na ndax Serigne Mouhamad mii nga xam ne moom lañ jàkkaar lool war a dundal guddi gi tam ñoom ñaar ñi nga xam ni mooy Mouhamad Rasulullah mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku mën nañoo wax ne kenn rek lañ ngir cofeel ga ngir bëgg ga ngir nuróo ga ci ay mbir itam kon daal ñaan la ñuy def fekk ko ak jàmm jeexal ko ak jàmm waaye day cee ngërëmal Serigne bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
si nekk ñu ngi leen nuyu seen tur sa sant di ñaanal suñu wasila Cheikh Moustapha Mbacké yàgg fi lool ànd wér tey ñu ngi fii ñu fekk ñu dal ñi fi la waa section Diourbel dal Ahibahil Khadim Nusrati Dine Xawim ci gàmm gi nga xam ne Cheikh Moustapha Mohamed Mbacké woote na ko fii si Taïf di yemoo tey la 30 novembre 2017 ci 4e édition bi nga xam ne ñu ngi si xam nga ne fii ñu dal ñii taxaw fii ci la waa section bi Diourbel dal ñu fas yéene dugg si biir xool li nga xam ne ñoom nan lañ waajale gàmm gi ak woote bi nga xam ne Cheikh Moustapha woote na ko nan lañ ko wuyu sa kon ñu jàll si biir dëkkal leen liggéey bi. ni ngeen dundee bis bi ak restauration fi ngeen toll si liggéey bi. waaw auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi di sant Cheikh Moustapha Mohamed mi nga xam ne moo ñu boole Ahibahil Khadim xam ne commission bi mooy commission restauration bu Diourbel ñu ñëw fas yéene ñëw liggéey si màggal gi si gàmmu gi te bi ñu essayé togg nañ añ ba nga xamante ne fi ne nii reer lañ war a teg ni war koo taal ñu ànd ak xale yi nga xamante ne dañoo ñëw rek am jom mën a liggéey am pësteef doon taalibe Cheikh Moustapha yoo xam ne ñu dëgg Cheikh Moustapha la ñu bëgg Cheikh Moustapha di ñaanal Cheikh Moustapha Mohamed yàlla yàgg ko fi loolu te wér ba lépp lu mu santaane rek ñu mën ciy ànd ak moom chaque jour heure bu ne acca lañ jóg rek ñu daal di jóg fas yéene ci ànd ak moom wasalaamaaleykum.
gulukat yi bu baax a baax fi ñu toll si wàccaayu gàmm tey ñu dalal suñu Cheikh Kane jiite li nga xam ne mooy restauration Ahibaahil Khadim Moustarchidine suñu Cheikh ñu ngi gis ne fii ak ñeenti fan ba léegi depuis samedi ba léegi yéen ngi si topp si wàccaayu dalal ñi nga xam ne waa restauration daan xéewal yi nga xam ne ñu moom lañ fi indi yëpp yéen yéene ko doon waajal su ko defee ñu leen di laaj fa ngeen toll si wàccaayu ak ndigal yi nu ngeen ko dundee. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci lépp loo xam ci liggéey bi rek comme ni ko sëriñ bi bëggee rek dañ ko fas yéene defee fas ci yéene it gar ci suñu lépp ñun maam dañ ko fas yéene maam mu jag maam mbaa maam ak jagade moom duñ ko fekke ñun waaye jag daal lañ moom fas na yéene mu def ko lépp lu mën doon nag fas na yéene mu jag moom jag rek parce que moom bu xasee wax moom waaw rek la ñun ay waxam moom waaw rek lañ sëq ak moom waaw rek parce que sëñ Moustapha Gaye moo ñu waxoon loolu te sëñ bi moom waaw rek laa sëq ak moom amul déet sëñ moom waaw rek lañ sëq ak moom waaw rek waaw rek lépp lu mu wax rek waaw rek liggéey bi ñoo ngi ci ñu ngi sant ñëpp ñu ko seqal ñëpp ñu ko àndal muy ay compétence kenn ku nekk def ci yitte def ci sa temps def ci sa doole def ci sa wërsëg def ci sa lépp parce que boo xam si nit ki sax da ngay gis muy def loo xam si xam nga ni mënu ko wala muy joxe loo xam si mënu ko waaye nag mooy li ñu wax rek sëñ moom boo xam waaw la sant amul déet kon donc ñu nekkoon nii ci wàññi yi defar ndugg mi togg añ tey jii parce que ne togg reer it ak li jëm suba ñu distribué nga xam ne kenn ku nekk boo ñëwee dañuy yëkkati nangam na la lii moom ngay def yi sa ndugg a ngi nii demal nga parce que dañ koy def par équipe maanaam ñu ngi koy xayma ci ay 8 équipe nangam yooyu benn bu nekk da nga togg bërigo ceeb kenn ku nekk da nga togg bërigo ceeb kon muy 800 kilos ceeb yoo xam si moom lañ war a togg suba donc bu demee ci reer yi it ñu ngi koy def 56 cin yoo xam si xam naa ne li ci ëpp tufe lay doon dana am macaroni mais du bari kon liggéey bi foofu rek lañ ci toll donc di sant yi nag parce que it nag vraiment nag ñun liñ bëggoon wax ko defal nañu ko liñ soxloon ne moom lañ soxla ci ndugg jox nañu ko kon donc vraiment ñoo ngi sant ñu ko seqal ci loolu ci côté boobu téyewuñ ko
Juma
auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammad almakin wa ala alihi wa sahbihi sawiri wa tamkina wa tabi sadi yawm din mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam te di leen ziare bu baax a baax te di leen jéggu te di leen jéggal tey ñaan ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala mu yokk leeri Cheikh Mouhamed Mbacke ak Cheikh Abdoul Fatah ak mboolem ñu nekk ci barsàq Mouhamadiya waaye ñaanal suñu yaakaar tey ak ëllëg mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke Mouhamed di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala defal ko dundug Seydina Nuh alayhi salaatu wa salaam ba lépp li mu yéene liggéeyal islam mu defe ko dañu ko soobee ànd koog mbooleem jullit yëpp di jaahi rasulullah saa su gëstoo gisuñ si ginnaaw ñu am mbégte bu baax a baax ci woote bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke Mouhamed moo ko woote fii ci Taïf di bisub yonente alayhi salaatu wa salaam mu mel ne wax dëgg yàlla sous commission installation maam taxaw ci taxawaay boo xam ne wax dëgg yàlla kawe na njortu yëpp mu mel ne ñu am ci mbégte bu baax a baax ci njiitu Cheikh Mbacke Thiam mi nga xam ne moo jiite liggéey bi waaye mu mel ne fekk si fii nga xam ne ñun ñoo fi nekk dëkk Taïf ci sous section Taïf mel ne Modou Diarra Diop jiite ko waaye ñu nekk adjoint waaye bokk nag ci bureau national maanaam ci liggéey bi nga xam ne mooy installation moo tax ñuy addu di jot li suñuy kaddu yi ñu ci jëmee yëpp rek muy am kontaan ak mbégte ci mbooleem soldat yi Cheikh Moustapha yi nga xam ne ñoo nekk ci sous commission d'organisation ci taxawaay ak pas-pas bu rëy boo xam ne am nañ ko ngir lépp rek maanaam fas yéene ba lépp loo xam ne mooy ku tedd ki di Cheikh Moustapha Mouhamed bëgg na ko ñu def ci loo xam ne dana kawe njort yëpp ba tax na ku xool lii rek da nga ci am mbégte lool da nga ci am mbégte boo xam ne kawe na njort kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne daal ñu ngi ko doon yëkkat di ko jot di ñaan daal ñu làkk ci ngërëmu Cheikh Modou Moustapha Mouhamed ci ñi mu xam noonu lañu ko yëre ba war ñu fi ñu bokk fi teew ñun ñëpp waaye góorgóorlu ci taxawaay yi boobu bi ngeen déggee wooteeb Cheikh Moustapha bi te ngeen wuy si jàmm nan ngeen waajali bis bi ci wàllum restauration. waaw ginnaaw bi sant yàlla ju si yonent bi sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul di ñaan Cheikh Moustapha Mouhamed yàlla na ko Serigne Touba wéral di sax ak bëggam yàlla na ko Serigne Touba defal tawfiq ak taysiir. waaw maa gàmm moom wax dëgg yàlla du ne guleet ndax wax dëgg yàlla liggéey bi miin nañ ko xam nañ ko bi ndigal li wàccee tamit wax dëgg yàlla dañ ko jàppee comme ndigal yëpp rek waaw taxaw ci taxawaayu diggante taalibe ak sëriñam wax dëgg yàlla ñu bari nag xëy na sax amuñu jot parce que mais dañ sacrifice suñu bopp ndax moom ndigal caabi la su ëppee du ubbi te boo ko yowtaanee yaakaar naar yi wax dëgg yàlla ñu ñëw nag si jàmm indaale ñun démb sax la ñëw démb la ñëw ci guddi ñu ñoo jiitu section bi mais wax dëgg yàlla liggéey bi daal tawfeex na lool parce que membre yi ñëw nañ wax dëgg yàlla daal mucc na ay jaar na yoon daal wax dëgg yàlla.
من